benn coup d'état bu mag moo amoon foofu sa Tchad niki mercredi yamook 8 janvier 2025 foofu ci palais bi ay vers 22h nag benn commando moo dirigé woon benn gang jubali palais bi pour attaquer ki nga xam ni moo di seen président de la république bi bi mu demee nag foofu ñu jàmmaarloo ay coup de feu am fa mais ki nga xamante ne si moo di armée bi mujj nañoo neutraliser gang gi ba seen porte-parole bu gouvernement bi génn def déclaration wax ni pays bi yëpp mi ngi sous contrôle ndaxte armée bi jël na ko en main seetlu ni am na ay pays africains yu bari yu lancé woon ni seen dëkk dañuy dem sans tubaab yi loolu ba léegi ñoom certains pays yoo xam ne nekkuñu si jàmm xew Tchad nag war naa alerter képp koo xam ni yaa ngi Sénégal am vigilant ci li nga xam ni moo jëfkatu ñaawteef yi ndaxte tubaab yi ñoom bëgguñu réewu africain bi demal boppam tax na dinañ jaase ay pukk pour déstabiliser ñooñu mais nag ñu bàyyi xel bu baax a baax suñu président de la république bi bàyyi xel bu baax a baax suñu premier ministre bi nañu surveiller bu baax a baax ndax la xew Tchad leçon la pour ñi nga xamante ne si ñoo di armée bi ñu surveiller bu baax a baax suñu président de la république surveiller suñu premier ministre surveiller suñu membre du gouvernement yi na leen surveiller bu baax a baax ndax fi mu toll nii wóorul actuellement nag fee sa Tchad armée bi jël na lépp en main di contrôler dëkk bi gën a mën a protéger ñi nga xam ne moo di seen président ay mi noo sama gars yi